مستغفرا من كل ذنب عازلي أي درا مستغفرا من كل ذنب عازلي أي درا سال أبو عبد العزيز مستغفرا من كل ذنب عازلي أي درا سال أبو عبد العزيز سعد الأبي باقي مستغفرا من كل ذنب سعد الأبي خال أبو عبد العزيز الأمثلي مستغفرا من كل ذنب عازلي شيخ سعد الأبي باقي من كل ذنب عازلي باي شريف شيخنا ما سمعنا سعد الأبي البعد لي الخلخمي مبتدئا بسم الله لا إله إلا عبد العزيز شيخ سعد الأبي باقي من كل شريف شيخنا وسمعنا حمدا لمن على الهدى داني ثم إلى طريقة الجيلاني درا عبد العزيز شيخ سعد الأبي باقي من كل سمام رسول الله وغسوى وهو من أبيه وشيخي ما من النبي درا عبد العزيز شيخ سعد الأبي باقي من كل مولامي بغدف خال أبو عبد العزيز سعد أبي لله تعالى الحمد شيخ درجة حبيب الله تعالى سمام رسول الله خال أبو عبد العزيز سعد أبيه لله تعالى الحمد درا أبو عبد العزيز سعد شيخ درجة حبيب لله تعالى الحمد الحمد لله رب الأرباب ومقدر الأشباب وخالق خلقه من التراب والصلاة والسلام على من بخث لإقامة البرهان سمواج سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم mbokki ñu nuyu leen ziar leen dokkeel leen bu ngeen déggee bàkk boobu xam ni woote ba moo dellusiwaat mooy laylatul hamdi wa sukri di rabbil hamdi wa sukri di guddi cant ak ngërëm ñeel cant ak ngërëm ku ko daan woote góor gu tedd ga cheikh al islam cheikh Abdoul Aziz Sy Aïdara bi mu demee 2006 ak léegi taawam bu baax bi di xalifaam di cheikh na cheikh Naama xalifa cheikh na cheikh Saad Bou xalifa général des Khadres de l'Afrique de l'Ouest di ko taxawal ren nag di ñaar fukki at yi moo tax ñu yaatal ko ba ñëw fii ci Mauritanie Nouakchott ànd ceeg waa jamaa bu Nouakchott war a amal li nga xam ni moo di woote bu njëkk bi war a tàmbali li nga xam ni moo di liggéeyu ndax bu janvier tero ba février xam ngeen ni miin ngeen alaaji Ousmane Rasoul alaaji Cheikh Diallo Mouhamed Seck ak équipe bi yëpp ñu nekk di waajal li nga xam ne moo di guddi Cheikh Talibou ya waaye tey nag dañoo ñëw fii ci Mauritanie nga xam ni jamaa bi ñu ngi fi di amal liggéey bu am solo takala macha allah ànd ceeg seen président alaaji Cheikh Diallo gi def ci ñëw ak mbooleem ñi nga xam ni ñoo ànd ci liggéey bi laataa maa sori damay jox Cheikh Pape Bey mu wax ci turu président bi Cheikh Souleymane incha allahu rabbi bu noppee ñu doog a wéyal incha allah.
bu ko defee ñu jël kàddu gi jox ko Cheikh Pape Bey mu wax ci turu président bi Cheikh Ismaïla Diop incha allahu rabbi. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. ñu ngi tàmbale sunu kàddu ku dégg bàkk bi xam ne li daan am na ci ndigalu sunu président Jamaatul Nasri di Cheikh Ismaïla Diop mu fas yéene woo naataango président bi nekk fii ci Mauritanie ku si mel ni daayira Zahra seen njiital Cheikh Souleymane Lo ku si mel ni jeunesse de Khadria bu nekk fii daayira Vadelia daayira yi bépp daayira boo xamante ne yaa ngi yeewoo fii ci Mauritanie si Ismaïla Diop mi ngi fas yéene invité la sunu bis bu màgg bi di bisu laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri maanaam ñi ngi woo bépp jullit képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Cheikh Ismaïla nee na mu ngi lay woo bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ góor bàyyiwuñ jigéen bàyyiwuñ mag bàyyiwuñ ndaw ñu ngi fas yéene woo ñëpp si bisu sëriñ Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh na Cheikh Talib Ba xalifa Cheikh na Cheikh Saad Bou kon bis baa ngoogu ñu siy woo jumu umma islamique bi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Pape jërëjëf Bey bu ko defee ñu jox kaddu gi Cheikh na Cheikh Saad Bou Touré moom it muy kenn ci Jamaatu Nasri di sunu magub taalibe mu yëkkati kaddu woote bi incha allah. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi xayril anim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen bokk jullit yi. ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant mag ak ndaw góor ak jigéen ci ndigal sunu jëwrin di Ismaïla Diop président Jamaatul Nasri tariqatul Qadriya bu Nouakchott numéro 1 ak président El Wali Jamaatul Nasri tariqatul Qadriya numéro 2 di ci boole seen présidente yi di Khadijatu Ba ak soxna Ndey Astu Ba ak mbooleem taalib yi fi nekk yépp ñun nag ñu ngi fii Mauritanie ñu ngi fas yéenee dem sunu guddi bi nga xam ne sunu sang bu tedd bi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz moo ko daan defal waajuram Cheikh na Cheikh Talib Bouya mu tuddee guddi gi laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi wa shukri. ñu ñaan yàlla nag jullit yëpp teewee ko te ñu ngi leen koy yëgal goxu Mauritanie yëpp ñoo ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu ci bis bi ku ci mën a teew na ñëw teew ci. ñu ngi fas yéenee dem gàmmu ji Thiès le 7 février 2026 ci njiitalu Cheikh Naama xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz bi nga xam ne mooy taawam di def gàmmu gi boobu ba léegi gannaawam tabaarakallah macha allah kanam rek la jëm. ñu ngi leen di ñaan nag képp ku bëgg a dem mu ñëw mu wax ak ñun mu ànd ak ñun ñu dem ci jàmm ak salaam dikk ci jàmm ak salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Saad Bou matale nga kàddu taakala macha allah bu ko defee ñu jox soxna Fatou Bintou Omar mu daal di woote ci kàddu soxna yi incha allah. bismillah audu billahi min ashaytan arrajim bismillahi rahmani rahim. السلام عليكم من نواكشوط معنا مسلمين عليكم للطرف بريزيدانا شيخ إسماعيل جوب وعلي الدائرة كاملة جماعة النصر طريقة القادرية. راعينا عندنا ليلة أساسية ومهمة عندنا في كيس قراية ليلة الحمد والشكر. راعينا طالبين طرف شباب نواكشوط كامل ودائرات كامل عنهم معلمينهم بهذه القراية للقراية ليلة 7 في الشهر فيفرية. أنا نادينكم كاملين وراعينا معيطين العليات كاملين في نواكشوط طريقات كاملة راعينا منادينكم في ليلتنا هذه. السلام عليكم ورحمة الله. jërëjëf soxna Fatou moom moo woote ci kàddu jigéen ñi ci wàllum naar ñu daal di jox Cheikh Al Wali Ba nga xam ni mooy président jeunesse bi jiite jeunesse bi yëpp tabarkàlla macha allah mu woote ci turu jeunesse bi woo jeunesse yi nga xam ni ñoo nekk fii ci Nouakchott incha allah. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangu-sangi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam
ñu ngi yëkkati kàddu yu ci turu jeunesse Jamaatul Nasri bu Chérif Cheikh Naama Aidara bi nga xamante ne da ko teg suñu loxo ñu fas yéene rek waajal incha allah ci kàttanu yàlla laylatul hamdi wa shukri rabbil hamdi wa shukri bi nga xamante ne ni jàpp nañ ko le 5 le 6 le 7 février incha allah fee ci Thiès. ñun waa jeunesse de Nouakchott nag ñu ngi waaj topp suñu ginnaaw mag ñi nga xamante ne nii ginnaaw yàlla yonent bi nag ñoom la woon. ba tey ñu liggéey lu rafet ba Chérif Cheikh Naama détaché ñu pour ñu liggéey de côté pour mën leen a jàppandi mën leen soutenir. ci suñu njiit nga xamante ne moom de président Jamaa mais président national la. au niveau de la Mauritanie muy Cheikh Ismaïla Diop. di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram liggéey bi fu mu nekk ñun buñ ko yokkul duñ ko wàññi. incha allah rabbi ñu fas yéene topp seen gannaaw jiitle incha allah dugg biir Thiès incha allah le 5 comme ni ñu tàmmee di ko def fas yéene fa liggéeyal Chérif Cheikh Naama Aidara bi nga xamante ne nag moom mooy suñu yitte personnellement ndax ku jara liggéeyal la ku mat a liggéeyal la ndax jàmbaar la walliw la te jar na ko 20 ans ci ren bi mu ko taxawalee ba léegi muy gën a yokk ñun ñu xam gàmmu ñu nekk xale bu ndaw ci 2 jours la doon yem léegi ci 1 semaine la ndax liggéeyam ak njàmbaarteem kon jëmm jooju bu taxawalee mbir ñu dañ ciy taxaw jóg ci def ci suñu kéemtalaay kattan di woo nag képp koo xamante ne rek yaa ngi ci jeunesse bi fii ci Mauritanie waxuma nga bokk bii kër wala barkee parce que ñoom ñëpp samay nit lañ maa ngi woo ñëpp rek koo xamante ne nii bu la ko yitte bi permettre nga ñëw nga àndandoo ñëw suñu guddi gi nga xamante ne benn la guddi ci guddi yi benn guddi la ci weer yi benn guddi la ci semaine yi muy laylatul hamdi wa shukri rabbil hamdi wa shukri kon ñu ngi woo ñëpp képp koo xamante ne nii rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah te ngay jeune maa ngi lay woo ci bis bi ngeen ñëw àndandoo ñun ñu topp suñu ginnaaw mag ñi nga xamante ne nii ñoo nekkoon yor mbir mi incha allah ñu jiit lee jëmandi Thiès incha allah ci kàttanu yàlla wasalaam jërëjëf. Cheikh Alwali jërëjëf kàddu yi am na solo tubarkalla macha allah moom mi nga xam ni moo wax ci turu jeunesse bi waaye ñu jox ki nga xam ni mooy présidente jeunesse bi di soxna Aïssatou Ba mu woote moom it ci turu jigéen ñi incha allah. bismillah rahmaani rahim maa ngi nuyu sama mbokk jullit yëpp bàyyiwuma kenn rawatina waa Nouakchott di nuyu jigéen ñi surtout jigéen ñi maa ngi leen di nuyu góor ñi di préparer sunu ziar bi ziar Cheikh Abdoul Aziz Aidara ñu koy defal papam ba léegi sunu xalifa général day xaadri Cheikh Naama Aidara continuer di ko def ñu koy préparer nag ñun waa jeunesse ak daayira bu mag bi képp kuy Jamaatu Nasra ñëpp a ngi koy pare incha allah te ñu ngi ciy woo suñu mbokk jullit yëpp rawatina jigéen ñi ñu leen ciy woo képp ku bugg dem koo mënti woo rek at foo mënti jaar rek incha allah di nga ñëw pour mën a xam nu ñuy demee ak nu ñuy déparé waaw ñu nuyuwaat ñëpp nag salaamaaleykum. di préparer suñu gàmmu di gudd Cheikh Talib Bouya bi nga xamante ni Cheikh Abdou Aziz moo ko jagleeloon papaam Cheikh Talib Bouya ba léegi xalifa général di Cheikh Naama Aidara continuer ko di ko def ñu ciy woo nag suñu mbokk jullit yëpp bàyyiwuñu kenn rawatina jigéen waa Nouakchott tarixa xaadir yi nekk si àddina bi yëpp ñëpp ñu leen di woo rawatina ñi nekk fii nii képp koo xam ne bëgg na dem rek ñëw ci guddi gi àndandoog ñun wala at foo munti jaar rek ñu ngi lay invité ci gàmmu gi bàyyiwuñu kenn asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Aïssatou Ba présidente jeunesse bi bu ko defee ñu jox kàddu gi Mouhamed Abdoulaye Seck Mouhamed mu wax moom it woote ndax ambassadeur la porteur de voix la waaye di doom di taalibe di lépp ci kër Cheikh al Islam Aidara Cheikh Abdou Aziz ibnu Cheikh Talib Bouya. daan nañ ko woowee Cheikh al Islam gaa yu baax yi mooy seen imam buur yàlla fësal ak wilaayaam cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aidara ulul albaab tee ngeen xelu cheikh na Cheikh Saad bu ëpp na xutbu moo ni woon ki may donn mooy Cheikh Abdoul Aziz Aidara moo sosoon bis bi tey sosoloon ko bàyyam cheikh na Cheikh Talib Bouya mi nga xam ni moo dégg wala da Talib Bouya min kulli xayrin yaa muridul xayraati ma tabtaghihi bis boobu kañ la le 7 février kan moo ko woote nag mooy le xalif général des xaadir xalifa cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh Naama Aidara moo yokk bis ba bàyyam wooteloon maamam cheikh na Cheikh Talib Bouya moo ko yokk ci bépp dimension sur le plan culturel
sur le plan social et économique Cheikh Naama taxaw yokk bisu baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara kon bis boobu képp kuy jullit képp kuy mbokk taalibe képp kuy xaadir ñu ngi lay tàllal loxo naan la sois le bienvenu ci bis bu tedd boobu nga xam ne mooy laylatul hamdi wa shukr li rabbil hamdi wa shukr ñu jagleel ko suñu maam Cheikh na Cheikh Talib Bouya ibnu Cheikh na Cheikh Saad Bou moo kañ la muy le 6 le 7 le 8 février incha allah rendez-vous à ne pas rater jërëjëf. Mouhamed Abdallahi jërëjëf kàddu gi am na solo woote wi ñëpp dégg nañ ko te soo wootee war ngaa wootee ndax bàyyee la woon ak Cheikh al Islam tey nga ànd ak Cheikh Naama ànd bi rafet tubarkalla macha allah ñu jox kàddu gi keneen koo xam ne moom it kenn du ko présenté le grand communicateur Alaaji Cheikh Diallo ibnu Cheikh Bounana Diallo moom it di yor kàddu xalifa bi di porte-parole di lépp tubarkalla macha allah moom it mu wootee ci turu xalifa bi tëj jotaay bi incha allah. asalaamualeykum mbokki lislaam mbokki taalibe yi mbokki jullit yi 37e édition bis bu rëy bis bu mag bisub lislaam kan moo woote Alaaji Ousmane ki donnu baayam le xalif général des xaadir Chérif Cheikh Naama Aïdara xalifa Cheikh Saad Bou woote ba baayam Cheikh Abdou doomu Cheikh Talib Bouya woote woon muy guddi laylatul hamdi wa shukr li rabbil hamdi wa shukri waaye foofu dinaa ci ñëw ndax Cheikh Abdou dani na ngeen ma santale yàlla moo tax ku ñëw ñu jox la ñam jox lay xéewal nga ñibbi ci jàmm macha allah fa tabarakallahu mu woote ko nag ren bi mu toogeeg léegi Alaaji Ousmane 2006 mu def ñaar fukki at mu liggéey ci liggéey bu am solo moom Chérif Cheikh Naama Aïdara kañ lay doon Alaaji Ousmane le 6 le 7 ak le 8 incha allah rabbi fële ca Thiès jàmm gën Nimzaat waaye bu ñu xëyee vendredi incha allahu rabbi dinañu wàcc kaamil alquran ñaanal waa Sénégal ñépp am jàmm guddi gi dinañu fas yéene bàkk yàlla sunu mbokku xalpulaar yi waaye bu ñu xëyee samedi danañu defaat même chose jàngaat ay kaamil alquran ndax Cheikh Naama Aïdara mooy Sénégal ñépp a ko bëgg réew mépp ko ñoo ko bëgg moo tax fu ma toll di wax danaan ma wooteel ñépp président de la république Moussa Bassirou Diomaye Diakhar Faye bis bi bisam la ak membre gouvernement bi yëpp ak mboolem xalif généraux yi nga xam ni ñoom ñoo nekk biir Sénégal waaye Alaaji Ousmane ñu ñëw fii tey ci Nouakchott ni balaa ñuy départ lañ daan def fii lañ koy njëkkee fekkiwu fii waa jamaatu nasri tariqatu xaadira di góor di jigéen di président di présidente ñëpp toog gis nga ko léegi jël fii ay kàddu yu am solo waaye ci samedi bi 17h Mouhamed Seck dinañu amal li nga xam ni moom mooy cérémonie officielle ci guddi gi nag borom guddi gi génn waxkat yi wax ñiy tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fas yéenee tagg Seydina Mouhamed bu ñu xëyee ci dimanche ba la baayam daan def muy culture naar bañ daan def ca tàkkusaan ba ñu def ko ci guddi gi sunu mbokku séeréer yi danañ fa amal guddi gu rëy gàmmu gu rëy fas yéenee fanaan foofu tamit ci kër gi tagg Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi mbokki Sénégal rawatina waa diaspora bi ndax nañ leen doon teeroo lañ leen teertoo maag Alaaji Ousmane ak Mouhamed Seck ndax danañu dem aéroport teeru gan yi nga xam ni ñoom ñooy ganu xalifa bi macha allah fa tabarakallahu kon sunu mbokku taalibe xaadir yëpp fu waay bokk fu waay nekk na nga ñëw ci guddi googu guddi xéewal la guddi barke la guddi gi la boo xam ni ku ñëw foofu yàlla dana faj ca aajo ndax ki ko taxawal de du cuune macha allah fa tabarakallahu muy Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Talib Bouya waaye jaaraama Cheikh Naama Aïdara kon Alaaji Ousmane dañ lay delloowaat kaddu gi ñu xam ni daal bis baa ngi noonu bisu jullit yépp la képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bis boobu di ci woo naataangoom bu baax bi nekk fii ci Nouakchott di njiitu réew mi fii ci Nouakchott président Mouhamed Cheikhul Ghazouani ñu ngi koy woo ci bis boobu ak membre gouvernement bi mu àndal yépp te xam ni bis boobu daal dëgg-dëgg nag bisam la. Alaaji Cheikh jërëjëf kon mbokk yi ñoo ko déggandoo mi ngi noonu guddi Cheikh Talib Bouya di am fële ca Sénégal Thiès jàmm ga Nimzaat Kër Chérif incha allahu rabbi di am le 6 le 7 ak le 8 février incha allahu rabbi kon ni ko Alaaji Cheikh waxee ñu ngi woo
membre du gouvernement bi yëpp ci njiitu président bi Cheikh Mouhamadou Razouani di ko ñaan ak ministre de l'intérieur ak ñëpp tabarkalla macha Allah yi nga xam ne ñoo ŋànk li nga xam ne moo di yoon wi ñu yombal taalibe yi nga xam ni dañu jóge fii ci Nouakchott lu toll ci ay junni taalibe di jóge fii di fekk si li nga xam ne moo di guddi Cheikh taalibe yëpp ñu yombal leen génn bi ak dugg bi incha allahu rabbi kon mbokk yi mi ngi noonu lii nag moo nekk ubbite li nga xam ni moo di woote bi ndax xam ngeen ni fii ba le 5 février ñun ak yéen saa su ne di ànd ak yéen di liggéeyal góor gi ndax ku ko liggéeyal yàlla fay la liggéeyal ko ca dëgg-dëgg mooy liggéeyal maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah kon ñu jox leen rendez-vous incha allah rabbi Sénégal ak ay plateau yu différent nga ren nga xam ni gàmb gi thème bi léegi mu gën nga xam ne xam-xam dina ci feeñ incha allah rabbi ñaan borom xam-xam yi ak équipe bi yëpp incha allah rabbi jërë ngeen jëf baarik lana yaa rabbana fii Sénégal bi jaay Abdallah risaale wa rijaal yaa doon samaam Cheikh Sadou Labi yaay baram saalixiina Cheikh al-Islam yaa doon samaam Cheikh Sadou Labi baram saalixiina yaa doon samaam Cheikh Sadou Labi baram saalixiina Cheikh al-Islam yaa doon samaam Cheikh Sadou Labi samaam Rasulullah Cheikh al-Islam yaa doon samaam Cheikh Sadou Labi baram saalixiina Cheikh al-Islam yaa doon samaam سمام رسول الله أساد الإله وأساد الورى وساد الجود لأهل الأمام إلهي وأساد الورى وساد الجود لأهل الأمام شد السمام Cheikh Sadou Labi borom Nizar Cheikh al-Islam yaa doon samaam Cheikh Sadou Labi samaam Rasulullah asad al-ilahi wa asad al-wara wa asad al-shuhudi li ahli al-aman مستغفرا من كل ذنب عازلي أي درا مستغفرا من كل ذنب عازلي أي درا سلام عبد